asalaamaaleykum wa rahmatullah daara Serigne Moussa Ka ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen sant di leen gërëm seen mbokku taalibe Mandiaye Ngom ñoo ngi jiital ci nuyoo yi sama kilifa sama sang sama kilifa yoon di Serigne Abdoul Ahad Ka ibnu Serigne Mouhamadou Kabir ibnu Cheikh Moussa Ka di nuyu waa daara ji yëpp di nuyu sama rakk sama xarit Serigne Ablaye Diop Bichri sama wóllare bu yàgg boobu waaye nag di jaajëfal baax a baax sëñ Pape Tambédou mi nga xam ne moo coordonné émission bi tey ñu war a waxtaane ay ponk yu am solo jëm ci développement ak indépendance ci yoonu murit te ñu war a joxe misaal bi ci kuréel gi nga xam ne mooy Touba ci kanam Nourou Darayni te yàlla sunu borom dogal ma bokk ci ñi ko sos ànd ko mbokk yëpp ba sëñ Abdoul Ahad Ka mi ñuy wecce carte membre boobu ca njëlbeen ba loolu kenn xalaatul sax dina yegg ci fii waaw développement nag ak indépendance nekk ñaari waat yu am solo yoo xam ne bii mooy suqaliku bii mooy moom sa bopp te ñëpp xam nañu sunu yaakaar tey ëllëg bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yàgg naa wax ni nit ki dafa war a mënal boppam soo mënalee sa bopp maanaam kenn du la jiital ci dara maanaam mënal sa bopp moom sa bopp sëñ Tuubaa jàngal ko mag ñi dundal ko mag ñi xamal mag ñi nuñ koy defee moo waraloon sunu kilifa yu baax yi doon ay baykat yu mag sunu kilifa yu mag yi ku mësa du kër sëñ Tuubaa rek njaareem ak foofu sëñ mësa nekk lu mësa yittewoo maanaam taalibe mi mag yooyu ku nekk am na lu nekk am na ko ko mën a def ba ci wàllu ñaw wàllu uude wàllu menuiserie maanaam mbayu dër ak lépp rek organisation boo xam ne sëñ bi daf ko organisé woon ay keesam nga xam ne ñii ñoo yoroon njël yi ñii ñoo doon taal lamp yi ñii ñoo doon yore gàtt yi ñii ñoo doon yore ba si yarub jur yi quoi maanaam ginaar yeeg yooyu yëpp ku nekk am na ku ko mës a yor ci fi sëñ mës a nekk loolu nag day wane système de développement bi nga xam ne ni sëñ bi daf ko doon wane di ko joxoñ di ko jaarale ci nit ki nan lay def ba mën a moom boppam ndax yooyee moo nekk loo xam ne soo ko naree def foog nga doon wuti ko sëñ bi nag fàggu ko biir fu mu sa nekk bu mu nekkee njaarim ginnaaw bi sëñ jóge si géej gi dem gànnaar Ceen Jolof ba nu mu ñëwee njaarim sëñ bi loolu la mu sa doxee te loolu mu nekk benn modèle de développement nekk modèle boo xam ne nii mooy wane indépendance bi nga xam ne sëñ Touba yàgg na ko wane waaw développement muy soxaluku ci àdduna dafa am solo waaye sëñ Touba soo xoolee jaar-jaaram si Zaïr fii sëñ bi jaar tàmbalee Mbàkke jóge Mbàkke dem Mbàkke Kajoor wëlbati ñëwaat Mbàkke nekk fa ba Daaru Salaam feeñ jóge Daaru Salaam dem Touba jóge Touba ba Mbàkke Baari fépp sëñ bi mës a nekk
day wone maanaam ay modèle ay système yoo xam ne tey bépp réew boo xam ne tey yaa ngi ci àdduna bi soo si sukkandikoo mën ngaa dem ba raw say naataango réew muy maanaam wàllu développement parce que soo xoolee développement bi sëñ Touba sancee Touba